mbokk yi tey kaaraange laa lay indil kaaraange nag bu ama am solo si lii ngeen gis ñu koy tuddee xay. lii dafa nekk juróom-ñaari garabu xay yu bokkul juróom-ñaari garabu xay yu bokkul waxuma nga dem si benn garabu xay nga am fa si ren bi da tolloog juróom-ñaar si benn garab gi déedéet juróom-ñaari garabu xay yu bokkul la lii dafa nekk secret bu ama am doole. dama leen di wax ne bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi dund si àddina te dañoo toll si jamono jooju soxorte añaanante nga gis ñoo xam ne dañ lay jug di la liggéey di la catu di la móolu ku am la ñuy bañ a gis wala ku nekk si yoon wala ku nekk si sëy bu neex moo xam si diggante ak sa jabar la wala sa jëkkër wala sax nga nekk si yoon kon góorgóorlu ba nga jéem a am lii nga defal ko sa bopp ndaxte lii jafewut képp koo xam ne jafe na la itam buñ si déggantee mun nañoo fexe ba nga am ko nekkut nag loo xam ne lu ñuy jaay la naan la prix sangam lañ koy jaayee yow yaay seet li nga am incha allah rabbi joxe ko ñu jox la si ndaxte nekkut garab gu ñuy jaay juróom-ñaari xëy yu bokkul lay doon moom ngay ut. képp koo xam ne sax jug na ba repp ba naan da lay liggéey wala di la catu wala di la móodu wala mu lay jéem a fexeel si ay def-def wala rangim kooku soo moytuwul bu fekkee ne tuddul feebar danañ ñëw ràmb si yow ne la jégal ndax dañoo toll si jamono joo xam ne nag jug sa bopp war na. ndax da ngay jékki-jékki rek di dund ay jafe-jafe yoo xam ne doo xam fan lay jógee problème yi day jékki-jékki rek ñëw daanu sa kaw yàqu-yàqu yi di ñëw ak jafe-jafe lii nag day raxas sa yaramam set wecc dalay aar dalay sàmm ba pare itam dana tax lépp loo yëngutu yàlla dafa la si xewal même jafe-jafe sax boo ko doon am sa biir néegu sëy moo xam muy ku góor wala ku jigéen ki ngay jëfandikoo lii da nga gis ne lépp bu fekkoon ay dëddale sax dafa am wala ñu am lu ñu la def da koy tegg ba mu set wecc te nit ki lay jéem a soxore wala di la jéem a jugal wala di la fexeel soo moytuwul su bàyyiwul lu muy def te yow bàyyiwoo lii kooku yaakaar naa ne dana ñëw si yow jégalu la wala nga gis ko nii muy torox kon dafa nekk mbir moo xam ne maa leen digal ngeen def ko juróom-ñaari ngeen ut ngeen xooj ko comme nii ni ma ko defee dañ koy xooj soo ko xoojee nga ut xorom ngay ut nga xorom ko ba mu saf-saf gis nga xorom si lépp laa si def te xorom ko bu ko defee nag nga bàyyi ko nii bu la neex mu ngi ko bàyyi nii sax mu fanaan bésu samedi nga koy def parce que bésu dimanche nga ko war a commencé bu la neexee am nga option yu bari soit nga sangoo ko lu tolloog ñetti fan wala juróom-ñaari fan bu dee ñetti fan la nag nga koy sangoo na nga fexe nga commencé ko dimanche lundi mardi nga arrêté bu dee juróom-ñaar la nga commencé ko dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi nga arrêté ko waaye lii boo ko mënee def chaque weer nga di ko def benn yoon baax ne képp koo xam ne jafe na la buñ ci déggantee nekkul lu ñuy jaay. nga seet loo teg suñu ndox ñu defal la si yónnee la ko fi nga mënti ne si àddina bi ak tam ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen mbir moo xam wàllu istixaara nga bëgg si wàllu diggante wala sa mbiru bopp wala ba xam ne est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel wala ki ngay seel ànd na bëgg ngaa xam daal li nga xam ne moo nekk sa jëmm moo nekk si yow suñu déggantee incha allah rabbi nga yónnee ñu message si numéro bi 76 605 63 19 am na whatsapp bu nga ñu ooyee bu nga ñu jotul rek nga ñu bàyyi message si whatsapp bi su ko defee bu soobee yàlla incha allah rabbi ñu xoolal la lépp lu ñu yàlla won si say mbir ñu wax la ko kon lii maa ngi digal képp kenn ku ne nga def ko nekk na secret bu am doolo bu am solo boo xam ne si ni maa ngi digal bépp doomu aadama nga fonk di ko def ndax du yu fi caaxaan kon góorgóorlu leen ngeen fonk di ko def te itam partage vidéo bii pour ñi nga xam ne ñu ngi nekk di dund ay jafe-jafe yooyu ñëpp ñu mën see jëriñu ndaxte àddina balaa nga naan danga fay nekk li ngeen di négliger di lekk ba suur di naan ba mandi di solo di nangam te du ngeen defar seen yaram ëllëg ngeen xëy rek ñaanalu ma leen ko daanu feebar wala di am ay jafe-jafe problème bu dem problème ñëwaat yooyu moo koy waral te yàlla soxorut yàlla mi ñu wàccee si àddina bi soxorut xëy na cat yeeg làmmeñ yeeg def yeeg ak yeneen mbir yi nga xam ne mu ngi làmboo mooy faral di tënk doomu aadama yi kon maa ngi ñaanal ñëpp yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp si zaari si baatin dafa ñu jàmm tawféex kon ñu ngi leen fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu